universel la man maa ngi fépp day murid la moom amul fii nga dara fii ngay dara fii ngay mujjee fii nga commencé foo dugg yaa fa ëppale ñi fa dëkk ak ñi fa am ay national te Serigne Touba yi moom amul fii la bokk amul fee la bokk amul kii maa ngi moom bokk naa ak sànq boo xasee ba yegg ci Touba rek jàppal ne yow borom kër bi sax yaa ko fi doole ci kër noonu lay doxee te si jëm kër bi nag moom du ma fi jar damaa bokk ci ab ñu xale général suñu fal maam Moussa Fall ni wàcc na liggéey ci suma bàjjale jom am fii suma kër yi dëgg ren fu ma demal tamit ci kër bi suma kër yi si ñëpp dem di keneen ci Sénégal kenn tamit ci monde entier tool yi xat tool yu bari maa ngi doon kaso rek yëpp mooy nga dem Makka mu karama rek ci ziyaara wu Kaaba waaw maa doon Sëriñ Fallu foo jaar lu mu xat-xat da nga ñëw ziyaar ko kon ni ko ñëpp defee moo waral tool yu bari kenn am foo taxaw na tool loolu moo tax ñu tey mais question bu gis ko mu nekk nit koo xamante ni suñu borom dimbali na ko maam Kaam lépp lu wax ak Sénégalais yi ne donc loolu lan moo fay def ci doomu aadama ak constance bi nga xamante ni moom la Maître Choc yore depuis mu commencé ba léegi non loolu moom envoyé spécial kooku ak décision yàlla loolu moom xam nga te am na question yoo xam ne moom xam naa ne pour nga laaj ko ba sax doomu saa doon day jàpp ndax foo nga faatu ko demandé booy benn yoo xam ne doo am jot ñëwaat di ko nettali waa Dakar loolu yàlla moo dogal pour la fa yàggul mu ne envoyé spécial boo ko déggee mooy ñu mel noonu rek par 100 ans lay am am yoo xam ne par 50 ans la yàlla di génne ñu met demal waxal nangam wala dafa nii mu sab ñëpp loolu du man kenn ku yàlla suñu bopp barki Cheikh Moussa loolu la ko ñëpp xam sa diggante si xam naa la ko lu wax waxoo ma sa diggante si Abo Mame waaw rek Abo mooy suñu ñëpp kër yi ñoom ñaar ñoo bokk suñu Fall ñoo bokk benn laaj te man li may bokk suñu tam day raw sax li may bokk suñu nekk suñu cousin man maa Moussa Fall bu nekkee suñu yaa ngi si Abo di sama bàjjenu baay kenn dama cee saf sap chaque chose nag à son temps ñëw naa fi presque fukki at ak ñaar te loolu kenn xam na affaire dafa yaatu tegal mooy la def yëpp ay complément d'objet intérêt Maître Choc ñu gis ko actualité am mais Maître Choc ci faral di gis kaaw ki nga xam ne moo di Fall ay Sénégal yëpp wax gis Maître Choc pour la première fois lu def vidéo di taxaw ko nga xamante ni moo di Serigne Fall lan moo la animé ba nga maanaam wax ci justice bu Fall waaw mooy li ma def rek xam nga dañ ma yónni li ma waxal ma wax wala màggal bi nag su ma wax looy damay wax Serigne Fall du ay caaxaan la moo tax ma ne ko yow mi yàlla faale bu jëlee Serigne Fall gën a ñëw yàlla xool li ki la teg nit ñi fal la ale boo gis am na loo xam ne nii doo wax nga ko c'est la première fois ma def ko te demande de général bi moo bari wax may tugg si nag fekk fa demande dem ci sox bi dox ci mbedd yi ñu ma fa yor xam nga ñu mel ni def sàmm kër waale yi yóbbu mbay ku ne ci at yi mais sa vidéo lan ngay xaar ma dem fa affaire bi xool lu demee déglu ñëpp parce que jaadu na ñu def vidéo di ñaan yàlla sotti ko wala si Cheikh Moussa waaw loolu taxawaay boobu lañ jàpp ndax al muslimu haqqul muslim ñu ci tey bokkam dafa dal si moom mën naa dal keneen wala mu dal ma wala yàlla musal yoonam ko juróom maa mu dal keneen ku dul ma loolu Sénégal nekk dëkk boo xam ne dañuy dégg coow la chaque instant ñu gis ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau yi génn di yàqante di yàq askan boo xamante ni sa métier te en tant que influenceur wala en tant que koo xamante ni kenn yaa bëgg continuer lan ban message de lancement la waa des jeunes yi nga xamante ni ñoom ñooy def li nga waaw mooy gars yi il faut ñu jaamu yàlla lu bari ñu def feñ de koom booy naafee lu bari wala ngay wér lu bari wala ngay astafurlah lu bari di nga dem ba yow doo am temps def lu wala am temps bu wax ci lu waaye xam nga ñàkk temps bi ñu jox ñàkk temps jox yàlla moo waral da ngay am ay poches yoo xam ne nii espace vide yoo xam ne seytaane da koy récupérer su ko récupérer nag moo lay xabtal day wax ci lu ñorul di wax ci lu manqué di wax ci lu amul xorom xam nga waaye bu dee yow da ngaa saf ki nga xam ne mu ngi lay xaar rek yow nga teel muy dafa sama di wala armi di nga am temps concentration xool loo def ci condamné bi ngir keroog yow nga boo ko amul nag yow lii rek nga yow da ngay dugg ci ay détails yoo xam ne yaa ko gën a amul njëriñ yóbbu la fenn doo ci am dara ci ëpp ba tax ni nag gars yi dafa bëgg seen bopp jëlawaat leen ci yàlla affaire day mel ni naxay day mel ni naxaate quoi doo ko gaaw a xadis bi nee na yaa ngi dégg fekk bi nee na jàngale nañ façon nax wax nga lu ne wax nañ pour nit ñi xaw a ragal yàlla sax concentré ci jëf waaye bu doon dara axiru zaman lañ nekk ñu jamono c'est très normal sa xarit Bass Thioung wax ji bari lool mu nekk parce que mu ne pour parce que mu ne war ko yow nga xamante ni peut-être ñu ngi gis mën nga wax les qualités de Bass Thioung non parce que li ma la mën a xamal mooy nit ku baax dara wax bañ na ko foo ko fekk day retal boo gisee sa vidéo yi mbay ñaari
affaire àddina ngay wax yaa ngi yuuxu di tànkal ni ñu nekk ci màggal nekk ci programme ah Sénégal li moo ko yàq quoi da ngay wax ci yàlla kii di wax ci yoon kii di wax ci iblis bas ni ma la mën a xamal ci bas tu mooy dama ne la nit ku baax la boo xoolee ay vidéo yu bare bari ma ngay retaan boo xoolee photo yu bare bari ba dem ngay gis la ma ko mën a seedeel mooy yàgg nañ bu tey démb ànd nañ ma rek moom 15 ans nekk naa sax manager ba benn jamono ma jaxaat si waat su dëkk kan nag ku mel ni kooku li ma ko mën a seedeel mooy nit ku baax la nit ku baax la ku si nekk am nga problème intérieur dafa am extérieur intérieur fii koo fi làmb téléphone am muy xala fedd naa bëri muy tóoni si baax ku mën a doon ci àddina di ko fekk loo xam ne rawal bu xaare da nga jéem jéem loolu si nit la bokk waaw non yow sa bos am na ko aw waaw loolu tax yàlla loolu tax ne sa bos spécial parce que yaa ma laaj na am naa ko man dana la aw moom mais am nga ko yow ci tàggala rek li ma la mën a xamal daal mooy nit ku baax la nag gars yi xam nga delloo si waat seen xel ci yàlla xam nga waaye moom tamit na xëcc frein mais am na yoo xam ne nii peut-être dafa topp xolam ba activé ko mooy gars yi parfois buñ la yebee rek wala am na ñu doxalee ci yow rek yaa leen ko may maanaam yow yaa am noo doxalee lu tax gars yi ñeme naa ko ci ay photo ci détail yooyu xam nga peut-être moom créé yeneen coow yi sax moom mënu na ko recadré ndax gay ne macha allah dernier mot waaw mais tax mooy ñu sant yàlla rek dugg ci dugg contact jëm ci kaaral amat moom muy doyen nee na kas rajo waale ñëw ak sow waale ñëw na billahi barke alxuraan ñëw na man nag bu daal di yegsi dama ko xaar ba 23h ñëw comme dama enchaîné jógee ci programme Dakar xam nga bu enchaîné waat bu Dakar nelaw ma enchaîné ñëw Touba dawal ma waral bu ko xaaree ba 23h ñëwul dama tëdd minute 33 la ñu suñ Fall moo ne ma ñetti appel li si dégg moo ne ma ñetti appel ba ma yeewoo laa gis maanaam buntu ma woon tenir moo tax ma dem tëdd loolu li fi am moom histoire bind na ko ko waaw ay mbiru Sëriñ Tuubaa moom ay jaaxal ay xeeru géej gi moom comme barke Cheikh Moussa jërëjëf Baye Fall jëmm ñëpp wax leen wax sax leen daal di yëngu wax ci